موي شيخ سيدي محمد بن مصطفى سي تي مو ملني داف نو ترانسفير تي مام شيخ كابيتان كون مون موي كليفا جتاي بي نдах ني في نيك اي نداو لاني خوما نداو ني ماك ني صاح مو لين يليف نдах كيغا ام كودو موم سلو جوخاني سامبام دالا دافال مانام نغنيل نيكو دي لامبوتو kan mo wara yor drapeau bi tay xeyna budé ci seigne babakar xawona beuri problème comme ni ko waxé amna ci fiou bindu seigne babakar imam da len ci ñewal de même que seigne cheikh mën nañ wax ni amna momitam problème parce que ndax dafa nekkul mak ci doomu seigne babakar yi da doono seigne babakar motax mu beuri ciow ni yata yalla dafa dogal seigne mustapha la même chose moko dikkal wante xeyna seigne mustapha ci mayam ak bilayam fi mu tollu ak capacité maynako mu nek djel ko xamni du jur bimu ko jur motax wante mu xamni litis baña am jaawale baña am munu ñu ni la goku yalla ko may parce que kenn ku net ak samay bok parce que xeyna seigne babakar jinjju li defoon seigne cheikh xeyna def na jinjju bu mak sax waye taxaw officialiser ko ni ki transféré na ko li ah man de ci mom la ko gisegu nga xamni ku bëgg lu lëndëm ya lëndëm mais ku njabot su xol nangu amato lëndëm ndax di nga xamni tay ki mo doon mag ni moy capitaine koku leral la bo xamni sans la bo xamni mu naani am ngeen ko ëpp leñu ko ñu ko defé yoy kenn ku nekk ak sa may ak ni mu toll c'est serigne cheikh def na wala ci famna ci ku waxol ni manam nga tuddu li nga tollu dañu wañi li nga waron am wa pour sa njabot jarnako parce que fi jabono tollu tolotu ndi lambu parce que ci walu aduna legi lu xew ñepp jot ndoko ben yoon kon tam ki wutu yalla ci kanam nit ñi wax deug yalla nga war nañ man gaaw xam ni ki la parce que lolu moy ci nek ndax budé ci walu serigne cheikh ku ne xamna fi serigne babakar di jogé juma mawdo mo fi nekkon wala jakka mawdo mo fi nekkon juma am la sax dé itam dengel serigne cheikh ci bopam wax ni manam commandant cercle yonné ci mom ni ko dox ma tiabi jakka mawdo bi ñu ñe wax ko mu ñu ko man luma yoré ta bi jakk mawdo demal ci imam bi man yoru boko awma tan sax ci affaireu jakk mu ñu ko do ci oppose mu ñu ko lu tax demal ci imam bi mu dox lako mu dem ci imam dox ko ta bi bi ñu ñe indil ko commandant cercle dañ ko ndax cheikh oppose na ci mu ñu ko dédé ñu kon dé cheikh amna lu nar serigne cheikh ni toy fofu la yam té ki nga laaj tay mu dox la bu naré dara lol suñu nekku ci té né ko xamné amna lu ma nar mais duma ko wax pour moy juma bu nga xamni avant ñukoy tap ben tik wala ben pel julli ñen juma ba paré serigne cheikh né la ma bay ba julli juma def ñetti waxtu moy yone ñep nañu fat ci bamélu suñu babakar
ñu julli fa juma ñu juma bu ñu julli da sampa bu sax ben fik wala ben fer wa yaw ñepp ñew ñu julli juma mu ni ayul ndax bu ay amé ñaari mbolo wañewul dara biñ fa joggé ñana ñi ke ñëkk teum ci burdu kon juma bi ñu ko julli ñu ni kon bayil burdu burdu neena bi mu joté dañuy yonné waat ci mom ben officier ñew ni ko neena burdu ngeen ko def ñu ko lutax mu ni ko ngeen ko def te señ cheikh neena jour bobu liñ yonné fofu ci ay militaire ken xamul nu mu toll neena mané burdu seen yon nekul yépp ñu ni ko bu ngeen ko defé joxé nañ ordre bo xam dañ leen tiré bal dañ leen di rek señ cheikh ni ko doñ burdu dé dal di yonné tiaw ñepp ni defé na namu ngeen señ wa tiaw ñepp mu ngeen ndax namu ngeen señ babakar ñu ko waaw lu kon ku julli timis rek nga ñew fekk ma indi lu wex parce que buñuy fekk señ babakar sol lu wex rek mo ci jek ñu tiaw ñepp ñew ñene ñi def burdu ba mu melni señ babakar ngi tiaw bimu ko defé ene ben officier tubab mo ñew dé ko niko commandant ka néna gën wañ a parler yi touti wala wax ko xam nga bobu jall na légui nak ñi ni dañuy wut juma señ babakar si bimu outé plan ak autorisation déposer ko muni mu dem ba ñi wax ni juma du am señ babakar du am juma ca dem na ba mag ni yeg na ni xawna kel sen xol ku ne xam na ci jamono bobu ci nit bu ñuul mu joge fi dem ci general de Gaulle bi mu demé mom ci bopam wax na ni ñu ko bolel pour war ko won de Gaulle ta fekk amna ben kilifa bu mag bu ne Paris joxe na ordre wa Paris ni len juma bi do am ñom ñu joxe ordre fi Senegal ni juma bi mom do am ta fekk déposé won na ci bi ba paré bi mu ñëwé ki and ak mom war ko yobbu ci de Gaulle heureu julli jot ala Serigne Cheikh nako heureu julli jot na may ma julli ñane bi muy julli mu ngi tok diko xol bu mu julli ba paré bi mu paré mu ni ko julli bi lepp discipline na ben ki rek nga ci def moy bi nga yeggal sa baram ni lool rek mo ci xawul la nek ci mais li ci lepp discipline nga ko def dañu xex na nako maniko mais dama gis yow drapeau France bu mu koy yëkëti bi nga taxaw def ni sa loxo yow est-ce que bo taxone rek baye sey loxo ñu yoré nga bañ def ci sa loxo ci sa nopp lool de mo ci xawa ki momita mu ni ko ah taxaw bi mom pour drapeau bi la mais bima yëkëti sa loxo tek ko sa nopp pour sandal de Gaulle la restitution bi mo tax dañ ci xam na ko man tam kafa tok bi lokal di ligi mo tax mais bima yëngal sama ba won yalla kenn rek la mo tax ma yëngal ko ñu ko yow man nga gis de Gaulle kon nañ dem ma yobul ci mom ñu ko yobbo ci general de Gaulle bi mu ñëwé da ko ni ndax ya bak ci doomu señ babakar yi mu ne ko dédé señ mansour ma nga fa mo yoré daara ji señ mustapha ma nga fa mo joxé wert mu ne ko bu ñu won bay ñoñu dox ci li mu ne ko dédé ñoñu duñ ko dox ci man may dox ci li mu ne ko pour lu gatt rek jotna xabar yépp la juma ji do am gan du joxe autorisation juma ji ya señ ci ñu ko ah ken du ko joxe mu ne ko waaw mu ne ko d'accord waye kon tam drapeau France dootu flotte mu ne ko ngani lan
muniko boma joxul autorisation drapeau français mais général de Gaulle da di wo ben kilifa mu ñew mu bolé ko koku kilifa bobu amna lum laaj señ cheikh am ñu wax ak mom señ cheikh tontu ko ci walu xam xam muniko ndax ñemé nga muniko man ku dul yalla ragalumako muniko nañ dal ñu démé ñu dem ci armel yi mom wax ni señ cheikh armel dia sétal bu la ci neex bo wax rek moy wax borom mu jox wax ak yow señ cheikh niko yow sétal bu la neex rek ñana mu ñew ba ci ben mu taxaw señ cheikh né ma ñew taxaw ci top lim daan def pour neew bu genn wax mu def ko neew bu genn ñana mu defaat ko neew bu genn ba señ cheikh né ma yegg ni kanam gi sax mi ngi changer maniko wa yow li daf la yombon ñu wa wa muniko lutax mu jafé la tay muniko lolo ma jaaxal niko xana xamoni cek da déplacer da dem ci benen def ko dem ci benen def ko ba son muniko li tax mu yombon la tay mu jafé la tank man ma ngi taxaw fi dara du ji lol motax tay gis nga li yang ko donné ci Essam Mariam parce que man bi dégol tuddé ci tour sax jang na la ba xam sa tour yow te ñewuma fi ni yang ko don def xam xam la bo donné ci Essam Mariam waye bis ni tay xam xam bobu nanguna ko bu moy dé doto ko mëna parce que man ma donu Serigne Babacar Serigne Babacar mo donu yonent kon la jëgol ci Essam Mariam mo nexé jël ko to doto mëna ko joxat la bëgg and ak mom ñew ci dégol ko man dé li ma xam moy ci dé lim bëgg boy wo nga défal ko soko déful lim lo wax dina am ni jax na na bi ma ñëwé ñibi ci ma dem séti gouverneur ñana bi ma ñëwé mank gouverneur ñangal kanam mak sé mu lan la man ko xaal ba ma aksi ene mu ni ma no li tax nga jox xamna ko parce que problème juma ji motax nga ñew te ñun problème juma ji am nañ sax juroom ñett ci ñaati yo xamni ñen fi Sénégal ñen fi Ganar wala ni mënul nek ñu tan niko yow dama la jox ben plan bo xamni dafa and ak titre français yeeyi tam plan bi travaux public approuvé na ko yow do serigne lajuma la so walu diine ci ñaati rek la la laa ko do serigne dama walu diine sa yon nekku ci administration mo ko fi nekkal soxna document bo xam administration ci la joge ni sa lox ana mu tok ba ci yag mu jël telephone di wote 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 ba ci yag yo ki mu wo ko mo ne kon gouverneur mo ni ko man bay ma ci xam jox ko autorisation man genn na ci man ko commandant kon lolu mo waral ca bi avant muy dem dafa dajale wat yaw ñep ni len juma Serigne Babacar ben charte rek la len ci jox bu ñu len ci gileen digale yalla juma bi dana taxaw ko dalale ko seeni xol ci digeenti limuy lijeenti lolou dana Jibril Gueye Samba Ngone ni Samba Ndiol lor de waxati bi bar de man tay la ko mo se dig bu ñewon ci gileen digale yalla man Jibril Gueye Samba Ngone de bi bar tay la ko mo se dig ni jox ko autorisation kon bu mu ñewé lam waxoon en bu ñewon ci gileen digale yalla amna parce que yalla mom kenn duko jall te nit yi profito duga bar bobu mo continuer ba legi am ñuko yore amna ño xamni fim ne lu xew tay bu len nexé bu ñewul ci gileen digale yalla lañ bëgg dina am parce que itam dañ wax ci njaal ben gi ni li ëpp solo Serigne Moustapha daf ñuko defal manam leralal ni da dara xewu bu
kon tay amna ño xamni ak lu mën di xew liñu bëgg ñom suñ ci juñjé dara ñu wax ko bu ñu sigal leen digalé yalla lolu ñox ñep dañ ci tek seen bëtt té man lañ leen ci wax bu wër bo xamni li ngeen nekk nekk xalé yeen ñep xam yeen duñ dem Dakar duñ dem Tiaw duñ dem San de ngeen ne wi lañ koy wax conférence yi def ko ci té marché bi bo mangu di mo fi nek 98 2000 di élection yi ñaari at dox na ci digënté bi Serigne Moustapha ñew fi def ci conférence ni 2000 par A ou B Abdou nek chef d'état ben mu dem bay ñew réew mi wala mu dem Bamel mais du nek chef d'état mu ko ñaari at ci difa yépp dajé ni xalé bi lim wax bu dañé ñun dootuñu tekki dara kon luñu am dañ ko def ndax batam dañ ben shérif ñu ngi dëkk Mbour campagne électorale yi ab doon def Abdou dem fa sëriñ bi génn ci campagne bi ko man direct yonent bi la dina ñëw palais le 4 avril ge recevoir yaay nek chef d'état Abdou ci bopam ci campagne électorale ñepp tacc man direct yonent bi direct la koku moy li sëriñ sox do parce mom néna mo direct yonent ba xam nga ki waxi moy comme ki du direct yonent bi sëriñ sox mo gëna nek direct yonent parce que nim doon na yonent bi direct sëriñ bo doon néwoko ci direct ñu dem ku ne lo xam def nga ko motax campagne yag na fi yakana ci jamono bobu li Abdou tollon ta mën ko te diko def amul lum ci deful luy wone nit ñu bari ak ñu and ak mom ay kilifa yépp approuvé ko kenn ku nek jog wax élection ñew bu carte élection motax baat bobu da Serigne Cheikh yobale ko de parce que ñu ko jëlé ci Serigne Babacar mom baye ko Cheikh Afeyd Mohamed El Mustapha si kon nak xel war na dal ni bu Serigne Moustapha djinjé mom taw war na mëna baye baat ko xamni mom waxuma mom parce que nit dina wax wax bo xamni boko déggé nga xamni ki fam waxé du fi parce que nit su ñëmé taxaw ay nit wër ko djuni nit wër ko muni waxuma la Sénégal mais continent bi fukk nit doyna ma ci oko fofu la mana yam wala ko dalal xelu nit ñi baat bi joggu fi mi ngi fi Serigne Cheikh yaakaarna ci ciono lim ci am nga burdu bi joge fa ni day dem gaaya bi mu ñewé ndar gouverneur ni dama lay ñaan ci sama woleure ak yow bul dem gaaya parce que bo demé gaaya bi sorti parce ban mënuma am ci garde lu la mëna protéger niko maynalako mais señ dina way duma ko def mu téléphoné commandant bi nek dagana niko señ cheikh reporter na gaaya du ñew gaaya señ cheikh néna mu ñew ci kër bi ko am soxla ci sa bop dessal ndax ku bugul sa bop dara nak andal ak man ñu dem gaaya bi ñu ñewé dagana commandant na niko ah yow gouverneur néna ma fomm nga man niko gouverneur légui mu ñu bi France bayima man may doomu mawdo amay seutu mawdo doomu seigne babacar ni ni gouverneur ba nekkone france retraite de mo trewone serigne cheikh pour bu dem gaaya demul gaaya kon la lay lay romb ko dem muniko bo demé dret dana tour cheikh niko bel dret du tour yana biñu demé armée le len djibali ci yaayu seydi adj malik fa du wala jom ak ñop ki nena biñu fa togué di jang li ñuy jang wa dekk ba yépp ñoo fekk ñu biñu fekké mu wax Aline Diop and ak ñom dugg dekk ba niko wax wa dekk yépp ñoo mo dajé len waxtaan ak ñoo wa dekk bi yépp ñoo seen xex nena ko réel lañ ko ci jamono bo fukki xar ak ñaar wajj def njar def ataay war fas yi
gungé ko and ak mom bam génn dëkk mu ñëw dagana préfet ni ko yi du kessé kessé mu ni ko du kessé kessé da xam nga kessé kessé bobu xam nga señ cheikh fu ko señ babakar jox moy bi mu xoss señ bay lañ ko war bay bi muy bëgg wuy ji borom ab ñu neew doole ñu ñëw ci señ babakar soxna assu ñëw ni ko ni de dañu ñëw ci amuñ doole suma sañon rek nga genn rek jangal len fatia señ babakar togn ko ni ko demal rek waxtaan ak ñoo soxna assu ni ko lila mawdo jox bo mako joxe rek ma genn waxtaan ñoo benn goor dooto wax yi nga serigne cheikh motax kéro bi ñu ñëwé tamu ni serigne cheikh demal nga waxtaan ak ñom dañ ko kessé kessé defuko tang may jox li ni la jox ma dem waxtaan ak ñom serigne babakar joxuko jox ba fofu loolu mo indi di ñëw ba ak fi tay jox bobo kum ko joxoon jox bobo mom la serigne cheikh jox ko serigne mustapha jox bobo mom la serigne mustapha djing capitaine wa defé xamna comme ma kumba mi ngi fi serigne mbaye mi ngi fi té day bëgg guddi ñi jox serigne babakar ci muju serigne babakar li sax lu yalla dogal la parce que bu ñe dañuy mom bi ñu ñëw sax xamul lu ko fi indi dañ ko wo rek ni ko pour nga ñëw ñi ñëw ñi wara waxtaan ci muju serigne babakar mom muy serigne babakar waxtaan ci muju serigne babakar nga yalla ni muy dogal rek bu ñuy won rek doyna parce que serigne babakar la te itam ci xolam ak passosam nga xamna lepp serigne babakar la ko dello te it xebulen parce que nak bu dé ci walu fonction imam rati bu département bi la et tok autorité yu bag yi tok yeen mo ñu ko gëna parce que dañu woor ni yeen njabootu capitaine ngeen day ken amu fi ko upp njabotu capitaine ko defé lool rek mo ci am solo ci ci yeb amul solo xam nga mu woor na yow fi nga nek ni sa diiné sa xol sa passe passe sa jikko yang koy défar ñi ngi la koy défar lool ken amul lu ko upp ci aduna li ci yeb lo ci amati sens la mais ken ku ne xam na ni ken du soppi capitaine gëm ko di am xol bu bon wala nga am ñak fayda wala nga am doye di parce que itam nit liñ koy doye moy naw ko ci pass passam naw ko ci jikkom naw ko ci xolam naw ko ci jëfëndo loolu rek dañuy doye nit gis nga bo nekkal sax Barack Obama ban valeur señ Sam Soxo Ndeysaan di temps wu bouge xam señ Sam mo reuy xalaat ni wax ay ni ab talibé américain ak yoy muni bouge bu nekkone sama talibé ban importance la am pour ni bousey sama talibé du ci jikko du ci pass pass du ci xel du ci dara xana alal muni bouge bu nekkone sama talibé ban importance la am cadre bu ndaw ñew mu jaral ko lu nekk du woor ni ben cadre moko gënal téméri bouge lolu moy avantage bi ñu am ñu ba defé ngeen bal ñu ak ñu jox señ babakar bu paré pap dina mëna continuer ci ñaar yi li ci manki mu wat li ñu ko day tam ñun liñ leen ci wax ñu wër luñu jëlé ci señ cheikh ci bopam ci cadeau mu wax ko mom lañ leen wax fi ñu waxu ñu lo xamni suñu xalaatu bokku la ko defé man ngeen am nak lu gëna xoor lolu aussi parce que man ngeen dégg ci señ cheikh lo xamni ñu déggu ko ci mom parce que dégg yalla mo koy def ñom dañuy nampal ñi nampalaté kenn ku nek nañ la nampalé ñu gëm nañ ni waxuñ la sax lu señu sa def woon ci nampalé bi capitaine dina def lu ko raw parce que serigne mustapha ni serigne cheikh defoon nañ ni kenn du mo ko de yalla ko yalla yërem xare ko aljanna daan na wax ni serigne cheikh de mi ngi fi waye li serigne mustapha def ko mëne defu mom dal nako sédé serigne cheikh bi serigne mustapha def bu serigne cheikh mané defu
xalé yi ñu lim leen def seigne cheikh defu luñ ko wono te deug la seigne cheikh ñim amone mak ñu yanj rek sañse and ak mom mi xalé yo xamni bo leen laaj seen bakkan ñu joxe dans l'une média amul kenn ku fi genn du goor du jigen xamoo seigne cheikh bu amone ni seigne musa amone kon aduna bu mu taxañon ko ku ne xamna ñu téem ak passion ak ñu am ay mag rek la amone daan nañ def nak seen carte la ay carton mais carte ñu xalé ak effortam bokku la ndaw parce que babakar moko moni mak experience am la am waye carton dool ndawako am motax ñoy tabax rew mu dul mag man xalaatu mak ak doolay ndaw way tabax rew mu dul mag motax tay ñi seigne musa am ni sa kon ni seigne cheikh amon na xalé yi mel non am capacité bu toll ni kon fi passé won nañ ko wante mom mo dabatal nak parce motax mu dabatal te fukki at yi li tardé won nañ ba fa xeyna tardé won te fiñ bëggon tay ñi ag fa seigne fa moko yobbu xalé yi dabatal bi nak motax bu ko tay ngeen ba ñu ak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu di leen ziyara di leen balu haqq yitt di leen balu haqq di leen laaj nak nan hal min mazid dama ni ndax luñ ci dolle wat ci limu wax amate na fi amul kon li am solo moy yalla nañu yalla may xel mu ñu ko tatane ak ciir yu ñu ko jexé téyal ñu suñu pass pass ci suñu gannaaw kilifa li ñu bëgg ci yeen ndaw ñi nga xamanteni ay tout tank ngeen ci ñun ngeen xamni ñun ak yeen même égalité li ngeen bëgg lañu bëgg fi ngeen toll lañu toll tax Serigne Cheikh dafa ñoon nampal ci Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu wax ñu ci lo xamni doyna dundu aduna ak al-akhirah waye Serigne Mustapha yit ñew wax ñu ci Serigne Cheikh lo xamni danaka man na ne xolatuñ Serigne Babacar Sy waye ñi ngi xol tay Serigne Cheikh Ahmed Tidiane comme niko serigne bi waxe legui serigne bi xamni la gor ga waxone ni ndaw moy donu waye mag du donu mu joxal ñu ci tiawon mam cheikh al mustafa ni transféré na yef yi ci mom kon ku ko gem gem nga serigne mustafa gem nga serigne cheikh waye gëm nga mam babakar kon nak ñu gën ci taxaw bu baax gën ci gor gor lu xamni mo fi nek tay ta mo fi nek ëlëk su ko defé nak wax bi mënu ta guddu ndax serigne babakar ci minni nan wax ci mu jup dundam dafa wax benn baat bu am solo waxon ko mag ñi ni leen ñew leen bala ñuy tej ngeddeli ngedd moy sam yi nga xamanteni ñoo nekk ci all bi ñek yoyu ñuy def diko wërale duggal jur ga ci biir ku sa jur nekk ci biir lew nga am nga sécurité ci aduna ak ci al-akhirah motax sunu mag ñi nga xamanteni yalla dogalon na ñu dugg ci ngedd la te moy deggal serigne babacar si fu way jokk won nga joge fa ñoo bekk bi yeesu lu ci mom wa ma qadaru la haqa qadri ni yalla dal lu mu dogal lolu moy deggi deggi dogal la yalla dogal nak te mi deggi deggi dogal yi moy serigne babacar si momu kepp ko nga xamanteni ñagale won na la ci ngeedem la tay sa njabot mo deggal serigne cheikh ahmed tidiane sa njabot mo botu ci gannaaw serigne mustapha si waye sa njabot mo jox nopam capitaine mam cheikh ahmed tidiane al mustapha
ko defé nak ñu santé ko yalla da amna lo nga xamanteni da ngay xam ni yalla ci bopam mo la ko jaglél waye du sax yow sa yitté wala sa man wala sa bari pexé mom la señ babakar so waxon mun yatu hasal abd antumita ala tariq shaykhihi adkhal ki day sa jam bi li mebeutam moy tariqa bi mu nek duggu ci bir te nga duggal ko ci neena mu dund ci dekk ci yalla war dañ la ci duggal waye bu la ci muntu bu la ci duggal rek do ci meuna dugg bo ci saxay yeb nak dañ la soxla waye bu la soxla wol da ngay genn legi du taxo sax kon na ben ko nek ci ñun tay na ngay ñaan teunku yalla nu yalla teunk nak ci ka paru cheikh sayyid mohammed el mustafa yalla may ñu xol bu nangu nak ak ciir yu nangu ci ñu mëna deggal ki nga xamanteni mo fi samp bi yalla ko yalla gëna deggal mi mam cheikh takite su ko defé nak tabarakallah lola bet man la te mi ngi gudd comme nim ko waxe legi e mom dal ni ngeen xamni li ñu am ñun mo fi nek leneen nekku fi xam ko nak farata la comme ni ko mbokk mi waxe legi ndax nit ki buy dudd ci dara yi na ca xam dara bu ca xame dara dana ko jeriñ dana ko mëna layil ci yu bari dana xam yit ni fi mu nek kumu ko bokkulul ku ne duma ni mu nekkul ci dara waaye yow mi ci ne tënku ci yaa nekk ci dara lii daal la ni woon ñu tëb ñu yokk ko si ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla li wax doy na sëkk tabaarakallahu yàlla nañu ci yàlla jàppale bu baax a baax ngeen baal ñu àq sëriñ bi mottali rek tabaarakallahu ak lu ngeen ciy teg ngeen teg ko ci wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله تعالى عن المجاهدين جميعا الذين جاهدوا بالله حق جهاده بقوا في دجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. نجيب نقول سنتي جتريب غورب جيم ما كنداو. ما دي وقسي جنبك. دما دفن بين ركن. نخ أمكي لي فبوا خم بني ننتي وقتها. دنيا خال كلي فدي سكت بمتخاو. ñen la bokkal sàpp ci lañuy xam personnalité kilifa bu moo taxoon ma defoon rëkkin commencé ko ci risala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nit ni ñu ko sëriñ safa jàngal wàcc ci sayidna ali ndax moom alal xaqiqa moo doon lu yonente bi wàcc ci sayidna cheikh ndax moom it dafa am xasiye boppam wàcc ci Cheikh Alhaji Omar ndax am na jagle boppam ñëw ci Cheikh Alhaji Omar am na jagle boppam ñëw ci Sidi Alhaji Malick Sy soo ko ñëw nag taxaw ci Serigne Babacar Sy ñu dem cee yaatal tuuti waaye ma ne ko comme kilifa yi li ci amoon solo wax nañ nañ ko noté te ñu dem ci beneen daje insha allah danañ ca def la ñu mat wante comme xale yi dañuy faral di soxla ay dab yooyu itam di ko indaale baax na ndax ay référence lay doon moo tax bii dama laaj benn kilifa ma ne ko jàkkee Serigne Babacar bon at lañ ko tabax mu ne ma daal li ma la mën a tontu te mu wér mooy gannaaw Serigne Babacar lañ ko tabax waaye at bi exact munu ma la ko def
ma interpréter ci mo do lo bi ci goudi ñu waxtaan ci waxtaan yu yaatu mune ma date anniversaire le 25 mars 57 mune ma bi goor ki génné aduna mune ma ni ñu dencé seen chef li ñu dencé won suñu dawate ci ndax bi ñu koy rop bobu dara néwu ci tax ndam do ko ndax bobu itam kër gi dafa né ci kiris bu met kiris bu yag né ci kër bi ta sabab bi ñu ñepp xam amna luñ ci xam bok ndax kilifa yi wax na ko ndax dafa am mission yo xamanteni bi ni ku ko don faawu ciowli ta ko lolu indi won kilisu kay ha ko xam nga xew ma addu alayha bin nawajis bi ko seydul haji mari wax xam ni kërëm kilif dama ci duggu motax motax ku ci am kilifa dañ ne la japp ko ta baña gesu te serigne cheikh dafa wax ni bu kilif duggé ci kër ni tuyal li muy jur ci njaboot yi ñi ci ñor dañuy fekk waye ñi ñora bi dañuy parparlo ta parparlo da yaq sene cheikh yalla nako yalla fayal tariqa bu dul won ak mom musiba da xam nga li salam netal bu dul won ak taxawal kon mu ñaw waye mom mo jël ay décision ferme ni seigne babacar si kenn du ko denc ci jakkay mo do ci wessu mo dañ koy denc ci barabu bopam bi nga xamanteni bi ni mak ñi wax nañ ni ko seigne babacar fofu la wara teul ndax yeen ñepp yeen nga tok seigne cheikh ne yaay ndox bay mo jëk gis ci gën seydina jibril wacce ci aw fas bu wax tal ni wacce ci defonsion bo dal gëna mo xey netal ko seigne cheikh am na liggéey xam watax seigne babacar si même bi mu faato ci kër bañ ko jullé seigne cheikh ñu ko dëj ci barab bu tax lew nako moko mo ko defé yo gi fi kër nak day am histoire day am histoire bu itam lu mata xam la ndax lo xamul histoire do am attachement ba tawa kon nak yalla ñu yalla defal tawfiq te sutural ñu te boole ñu ki nga xamanteni bi mo fi nekkal seen baraka ñu sëriñ ci xafasi ko defé lool la yalla yalla barkal jotaay bi xamna guddi na te itam bokku na ci méthode moy boy wax ak ay nit da wax ak ñoom ci ci seen âge tollu xel nak duru borom de la mag dana am xel doone dana am xel motax arab yi di wax naan khatibun nas ala khabari uqulihi kenn ku ci nekk fa sa xel tollu lañu wax ak yow foofu su ko defee dana la jëri waaye bu ñu la waxee loo xamanteni bi daf lay ëpp boga togon ko koy bay ko defé yalla yalla defal ni tawfiq defal ni sutura motax gis nga reconnaissance dafa bax bobu lay tejé serigne moustapha daf ñoo jangal risala yonenté bi ñetti ay alquran na ngeen ko noté bu ñu démé ci benen dajé yalla dogal ñu ñew ci ñu gën ci waxtaan ñun ñepp kenn ku ci nek wax la ci dégg dafa wax ni yonenté bi kérok bi ñu ko joxé wax ni ba ila yawmil qiyamah ñetti étape rek étape bu jëkk bi lil fuqara'il muhajirin allazina ukhrijoo min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwanihi wa yansuruna allahu wa rasuluhu ulaika hum as-sadiqun ñeena ñoo ñu ñoo première étape deuxième étape moy wallazina tabawwa'u ad-dara min ansari wa mujrim
والإيمان من قبل يحب من هاجر إليه ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. معجزة الكتاب تروازيم إتاب فوق لا تنبل إلى يوم القيامة بطب والذين جاءوا من بعضهم والذين جاءوا من يوغناهم فأم ريكونيسانس في تخواي بهم ndax ko amul reconnaissance ci ñi la jittu won ci terrain bi do def yeen ñi bise nga ñew seen doom yi dana nañu suñu bayyi li lañ ci defo kon na boy bo ñu nangul ñu ko ñu nangul ko ñu ci jittu rek da ñaanal leen yalla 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 nangul leen ci barke cheikh seydou mohammed moustapha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.